soir ça c'est le démiurge mais ex nihilo nag mooy mu jékki-jékki ni nii rek loola nekk jumaa ji da ngaa xëy benn bis rek fortos rek jumaa ji taxaw nekk jumaa ji loolu mooy création ex nihilo mooy jëlee woo fenn dara da ngaa jékki mel ni kuy luxus rek fortos rek jumaa ji ni soxeet taxaw ndax loolu la yàlla bindee wala nee la yàlla bindee yàlla mel ni ku tudd ñaari bind yëpp nag moo tax mu ne badi'u samaawaati wal ard mooy li jóge ci man te manqué wu ma xalaqa samaawaati wal ard mooy évolution bi ci am après fatiha te sa fatiha dara manqué wu ci jàngal nga téeméeri minute fatiha xëy na te sa fatiha dara jógu ci kon mën ngaa produire te doo manqué parce que la reproduction xam-xam boo demee sur la genèse la biogénèse la reproduction asexuée moo amoon benn reproduction boo xam ni du ñaari rab dañuy sëy pour am doom mais yàlla doon def benn division cellulaire rek benn cellule mooy jékki-jékki rek teqali ko rek doon ñaari nag dañuy identique amul beneen bu góor wala bu jigéen bu mu sëyal pour mën a am beneen mais dafa jékki-jékki rek divisé wu rek nekk ñaar comme zygote ni muy def zygote day maanaam fécondation après fécondation zygote bi day jékki-jékki divisé wu nekk 4 6 16 32 di yokk mais moom am na fu muy jëlee dara pour mën a defar pour mën a multiplier donc création bi yàlla créé nag univers bi mu ne badi'u samaawaati wal ard mooy la création ex nihilo loolu mooy kun bi mu ko waxee rek ci la atome boobu taxaw atome bu ndaw boobu ñu cëpp taxaw tuuti ba toll ni catu puso 10 ba peser ay milliards et milliards de tonnes tàng ba egg ci ay milliards et milliards de degrés léegi nag mu des xalaqa samaawaati wal ard évolution bi mais atome bu ndaw boobu dafa nekk ñu gis ko muy refroidir Planck nee na atome bi dafa naroon a fayaat alam bi du am parce que dafa am lu manqué woon ci biir dafa am lu ca manqué parce que la nekkoon ci biir atome ba c'est les bosons de Jauge ay bosons la wala li ñuy wax champ de Higgs après moo apparaître il y avait ce qu'on appelle les bosons de Jauge les bosons de Jauge amuñu masse bu ñu entrer là en collision dañuy annihilé wu maanaam dañuy disparaître totalement sans laisser de trace du ñu bàyyi trace day mel ni la matière ak l'antimatière noonu la ñuy mel la matière ak l'antimatière sax dinañ bàyyi benn résidu dinañ bàyyi benn chaleur benn énergie mais kii besoin de Higgs yi nag ñoom bu ñu entrer en collision je veux dire les bosons de Jauge ñoom duñu bàyyi résidu duñu bàyyi dara kon bu ko defee alam bi da doon fayaat àddina bi du am yàlla jékki-jékki injecté ci benn lumière benn cañeer loolu ñuy wax boson de Higgs parce que Higgs moo ni leen am na beneen troisième particule bu ñëw boo xam ni moo tax moo permettre les bosons de Jauge ñu mën a am masse ba bu ñu entrer en collision bàyyi un résidu de quark ci seen accélérateur de particules bi nekk en Suisse nga xam ni 27 kilomètres la de rayon fa la ñu entrer en collision les particules ba gis particule boobu génn ñu gis ko ñu tuddee ko Higgs mi ko waxoon moo tax ñu naan boson de Higgs mais am na ci ñoom ñoo xam ne dañ naan la particule de Dieu noonu lañ koy tuddee particule bu yàlla parce que duñ ko ci dugal duñ ci dugal la un moment dañoo dikk rek dugal ko ci biir la ko ca def loolu la ci bëgg te loolu subhanahu wa taala la waaye lañ ca dugal leeru Seydina Muhammad la ndax di nga dégg góor ga Seydi Hadji Malick di wax la law lam yalux fii fadaa'il kawni bu du woon ak dugal gi ñu dugal ci kawnu bi leeru Seydina Muhammad nee na kon univers bi yëpp dafay dellu ci lëndëm effectivement dafa doon delluwaat ci lëndëm nar a fay moo tax kon particule boobu particule de Dieu la bi mu ñëwee nag moom moo permettre les bosons de Jauge ñu am masse ci ni yàlla bindee univers bi laa lay wax bu ñu entrer en collision dañuy bàyyi un résidu de quark quark baat bi mu ngi jóge ci benn écrivain danois moo ko tuddee le mot quark ce qui veut dire résidu quark yooyu nag ñooy lié à 3 pour former les protons quark yooyu ñooy taqaloo par ñett pour former ay protons yeneen quark yi gën a woyof former ce qu'on appelle les électrons lu lañuy wax des quarks lourds
ak les quarks charmés mooy les quarks les plus lourds ñoo former les protons quarks yi gën a oyof former les électrons léegi benn proton boobu mooy capter benn électron bi di tourner autour du proton bi mu nekk benn atome nekk l'atome d'hydrogène kon léegi yàlla mi ngi commencé liggéey bi créé na premier atome muy l'atome primitif nekk benn atome hydrogène bi ñu toogee 300 000 ans ci la am nag ay nuages de gaz d'hydrogène yu bare boobu univers bi yaaweeku na ba rëy na rëy goo xam ni kenn mënut la xam nu mu toll ak la gravité maanaam wëlbatiku yu muy wëlbatiku sur elle-même daal commencé compresser les gaz commencé di tànc gaz bi di leen tànc di ko nal gaz yi particules yi atome d'hydrogène yi di mbëkkante ci seen biir frottement bi am créer benn chaleur muy tàng muy am frottement muy tàng muy am frottement muy tàng ba mujj gi ñu entrer en collision de commencer benn fusion di fusionner ce qu'on appelle la fusion thermonucléaire des étoiles moom moo nekk dans les centrales nucléaires dañuy fusionner l'hydrogène wala mu def la fission nucléaire ou la fusion nucléaire la fission nucléaire mooy nga toj atome bi libéré ko la fusion mooy nga boole ñaar ñu doon benn wala nga boole ñeent ñu doon benn biddéew yi noonu la ñuy juddoo fusion thermonucléaire yooyu commencé di am nag moo commencé créer l'hélium mu tàkk bi mu tàkkee rek nekk biddéew bu juddu mu commencé nag benn fusion thermonucléaire ci noyau biddéew boobu fusion boobu di def fusion après fusion léegi les matière la yàlla bëgg a créer la matière les gaz d'abord après mu gën gaz yi def ko ay liquide après mu jël liquide yi def ko ay solide moo tax lépp mi ngi départ ci benn atome muy atome mu hydrogène yàlla du jël fee lee pour defar dara benn kii boobu rek yor moom lay wëlbati lu mu bëgg a defar ci la koy def hydrogène bi la fusionné ñeenti hydrogène la boole am hélium moo tax ñuy wax l'hélium 4 mu fusionné waat l'hélium bi puis dérive le carbone 12 le carbone 13 le carbone 14 c'est-à-dire fusion noyau atome yi nombre de protons ya fa nekk c'est ce qu'on appelle la masse atomique le nombre atomique et la masse atomique le nombre atomique mooy nombre de protons ci noyau atome bi la masse atomique mooy ensemble bi yëpp électrons yi ak protons yi nga xam ñoo ciy gravité barakallahu yàlla nag noonu la commencé fusion boobu puis dérive le carbone l'azote l'oxygène le néon le soufre le sodium le magnésium le zinc fer nickel acier plomb or diamant yëpp mi ngi jóge toujours ci biddéew yi la juddoo mooy fusion après fusion muy nekk ay dense di nekk lu gën a dense di nekk lu gën a dense ba mujj gi mu nekk ay liquide yu dense ba mujj gi mu nekk ay pâte nekk léegi métaux yi léegi nekk na ay métaux nekk na ay weñ yoo xam ne mais à l'état liquide léegi lépp nga fa nag zinc nga fa acier nga fa fer nga fa nickel nga fa moom moo dem ba mujj yàgg gaz bi ko ëmboon dootu ko àttan ndax léegi dafay diis léegi biddéew bi day toj day dee ce qu'on appelle un nova dafay casser loolu la ñuy wax un supernova daan tel daal di projeté nag matière bi nga xam ne moo nekkoon ci noyau bi ko sànnee loolu nekk aw xal mel ni xal woo xam ni mi ngi mel na nga baxal betteex ba mu bax nga wiccax ko ni muy defee nii di wëlbatiku ci jaww ji di dem noonu la gaz yooyu morceaux yooyu di wëlbatiku ci jaww ji di dem léegi nag par agglomération poussière yi muy tourné di ko ci lëmas ci kawam di ko lëmas la benn xal bi di dem di lëmas ba mu jig mu nekk proton planète ba si ak mu nekk planète nekk suuf si ñuy dund tey beneen am ci benn boo xam ni moo gën a rëy boobu moom di lëmas gaz yi parce que force attraction gravitationnelle am permettre na ko mu xëcc les gaz taf ko ci boppam tàkk nekk jant bi nekk biddéew bi nekkaat beneen biddéew bu bees bi moo tax biddéew bu dee dafay juddul yeneen biddéew mais seulement dafay durer des millions voire des milliards d'années pour que benn biddéew dee pour que benn biddéew judd ndax objet céleste yi ñu gis li ñu jàpp ni alam bi am na ko ci at mooy 15 milliards d'années 15 milliards at bi alam bi ko yàlla defaree ak léegi moom lañ jàpp ni moom la am ndax objet yi ñu gis galaxie yi gën a lointain ñu ngi nekk à 15 milliards d'années lumière ñu ne kon comme yële ñoo nekk à l'extrémité bi ñuy nekk fii boobaak léegi ça fait 15 milliards d'années kon alam bi am na 15 milliards at waaye sunu jant bii ñu dëkk dund ñun ak sunu suuf si ñu dëkk ñoom mi ngi am 4 milliards d'années 600 millions ñoom ñaar ñoo juddoondoo moo tax ñun suuf si yàggut alam bi nekk na fi 10 milliards at te suuf si ñu dëkk amagul jant bii tim ñu di tàkk existé gul
waaye biddéew yi ñu ngi ci asamaan si parce que biddéew yëpp ay jant la jant yëpp ay biddéew la biddéew yi ngay gis jant la rek waaye ñun suñu jant bi biddéew la mais biddéew bu ndaw la dañ koy gis ni yëpp biddéew bu ndaw la te moo ëpp suuf si 1 million de fois jant bi moo ëpp suuf si 1 million de fois te am na biddéew yu ëpp jant bi 1 milliard de fois les quasars mais immensité yi distance yi mu nekk distance yoo xamante ni si xelum doomu aadama mënu ko tudd parce que dañ dem ba scientifique yi foofu mënatuñoo utiliser terme kilomètre naan diggante fii ak biddéew bële nangami kilomètre la boo ko bëggee tudd doo am ay baat yi koy tudd parce que kon dama naan la 1000 milliards de milliards de milliards de milliards de milliards de kilomètres la loolu kenn xamul lu mu doon moo tax ñu indi puissance les puissances kenn comprendre ko kenn xamul lan la 10 puissance 25 mooy nga bind 10 teg dolli ci 25 zéro loolu noo koy lii rek kenn dafa xam lu mu doon kenn xamu ko ñu indi nag année lumière mooy tane année lumière mooy ngay déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde pendant 1 an seconde bu nekk di nga avancé 300 000 kilomètres benn année lumière égale 9 milliards 462 milliards de kilomètres 9 462 milliards de kilomètres mooy benn année lumière 9 000 milliards léegi nag nga déplacé wu pendant 1 an mooy benn année lumière léegi nag da ngay gis objet céleste bi ñu gën a jege biddéew bi gën a jege ci ñun biddéew yu ñu nekk ci àddina bi biddéew yi ngay gis ci asamaan si bi la ci gën a jege moom la ñuy wax Proxima de Centaure tax ñu koy wax Proxima de Centaure